asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen bii ci YouTube bi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di wax ne mbooleem koo xam ne bëgg nga di topp suñuy jotaay man ngaa abonné ci seen bii ndax mbooleem vidéo yi ñu fi dugal yëpp vidéo yi njariñ kese la te yéene nañ leen ko lool ngeen jariñoo ko ndax njariñ kese la tey nag mbokk yi ñu indil leen secret boo xam ne salaatu ala nabi la bu gàtt waaye bu bari ay njariñ lool muy sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin nag boo xaddatee moo lay jox 368 yi dëgg-dëgg muhammad yi mooy sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammadin yi boo ko xoolee mooy ñeenti muhammad 92 la boo ko multiplier 4 fois moo la jox 368 yi mbokk yi secret bi nii nga ko gisee nii bayre bu kiimaan te doy waar wallahi képp ko ko def di nga ko gis wallahi bind ko saafara 368 heure boo xëyee bala ngaa def dara nga wérdu ko 368 doo ko def mukk lu mat 1 mois te gisoo ak soppeeku ci sa bopp bu baax a baax boo tëjoo loo tëju boo ko doon def faw suñu borom dina la ubbi bu baax a baax mbokk yi lii gàtt na waaye bu ko gis mukk ba tax nga xeeb ko def ko nga xool bul fàttee abonné boo amee ay laaj mën nga kaa bind ci commentaire yi incha allahu rabbi lu mu ci mën di doon dina leen dikkal benn par benn